waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. Bamba Khadim Rasoul gàcce nga la ma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni muntaximun bismil ilahi muntaximan ku la tooñ dangay fayu kenn du la jaayu wayu ko yërëmul de pet na len na ngi lu nga nu xamal bokk na ci yi ngay amal ci saa su ne di ko jëfal wayu jubuy mbir moom bett na muxtaaru moom ko tànn la boo doono nit sagal na la Xadimu Rasuul jëfal na la ci say mindeef lool jafe na nangul sa tur wi muntaximun Dakar instant suma rek ci doon takam dafay juróom lii laa ci xam lu muy njariñ de bari na taagi ci tur wi nuqtatay ni dafay doon 400 moo tax mu mel ni ñaari tomb lay bindoo ni ñeenti téeméer la kon bari na xaw ma ni woon di nga ma def ni ma rapita bindal ci man de maa ngi nii bul jàpp kat man sori naa joxal ma yeneen ba ay way joxal ma xadimam ay way te jox sama mare ma sey ndax lu mu daj ci yow bari na kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lii lépp moo ko wax lii lépp moo ko bind te buñ gëstoo taalifam yi rek gën a sàmmaat sunu taalibe gën a dundaat respect mutuel kon nañu góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu ci taalifam yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax lu am solo la هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته Dakar instant rek
ci weeru gàmmu lañ ñëw lil bishri ya Allah sabnu Maryama ruuhullahi moomu te ñëw ci weeru gàmmu lañ ñëw lil bishri ya Allah bur Yàlla dal di yabal Maryama hasiyatan Isa ibnu Maryama ruuhullahi moomu te ñëw ci weeru gàmmu lañ ñëw lil bishri ya Allah Yàlla Hawa Asarata ñi ndokkeel si ya Allah Maryama Allah bur Yàlla dal di yabal Jibrilu ak ña ko dar Isa ibnu Maryama Bimbala Ahmadul Mbakiyu le sauveur des moomu te ñëw te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Ahmadul Mbakiyu waaw le sauveur des moomu te ñëw waaw ngir diine ya Allah Ahmadul Mbakiyu le sauveur des moomu te ñëw te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Ahmadul Mbakiyu waaw Bimbala Allah te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Allah te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Dakar Instant rek yaa ma gën a te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Bimbala te ci Muharram la ñëw ngir diine ya Allah Ruuhullah di sidatun Maryama raw na Isa
Sunuru
وشهداء وصالحين في القلوب أولياء والعلماء وشهداء وصالحين أحمد بامبا وفي القلوب أولياء والعلماء وشهداء وصالحين وفي القلوب أولياء وعلماء وشهداء وصالحين أحمد بامبا لا إله إلا الله محمد رسول الله من صلى الله تعالى عليه وسلم جرينة بامبا Mamarim jurinya tu bamba Sidi Norine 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 Mamare majurinya tu bamba Sidi Norine Mamare jurinya tu bamba Sidi Norine Julli ci yonen balay manaba Dolli ta jaajëf ka moom Tuuba Diwan fu mu ne alhamdulillah julli ci yoone bala Yonen xare na ya mama boole ca jaajëf borom Tuuba Wadi wan fu nu ne alhamdulillah julli ci yonen balay manaba dolli ta jaajëf ka moom Tuuba Diwan fu mu ne alhamdulillah la ilaha illallah julli ci yoone yonen xare na ya mama boole ca jaajëf borom Tuuba kun bi bam sasin kuno kun bi bam sasin kuno bi bam sasin kun bi bam sasin kuno bi bam sasin kun bi bam sasin kuno bi bam sasin yuhmdan li rabbil jalal bi bam sasin kun sant ka tax ñu naan rijaal bam sasin kun yow ka def xajam ba général bam sasin kun yow te mooy ku tedd ki fi ne bam sasin kun yow soldaaru Bamba baa ngi ne bi bam sasin kun kuy dem na ñëw ni maa ngi nii bam sasin bay kara Bamba ku noon yoon waa ngi nii bi bam sasin ci waay mu tax du
ربنا Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lahu rabbana nañ la def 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 dajet nu walla ay borom Babilaay Shikori yaa ko moom kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom moo nu boole moo Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom yow gis nañ ci yow jàmm ak salaam gis nañ ci yow jàmm ak salaam yow gis nañ ci yow jàmm ak salaam yow gis nañ ci yow jàmm ak salaam yaa gis nañ ci yow jàmm ak salaam ba ñépp naan ay borom Babilaay Shikori yaa ko moom kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom waaw yaay suñu soppe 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 nañ ñi sax bàyyi borom Babilaay Shikori yaa ko moom kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moomee Bayu Ahmada Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moomee Bayu Ahmada Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaay borom ay borom baax Shikori moo ko moomee Bayu Ahmada Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaay borom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moomee Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moom Bayu Ahmada Shikori yaa ko moom borom baax Sadikh la loolu dëgg la borom baax Sadikh la borom baax Sadikh la borom baax Sadikh la loolu dëgg la am di Moustapha Kiman la loolu dëgg la Serigne Khalil Mbacké jàmbar la Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Cheikh Ahmadou Kara Shikori yaa ko moom mooy bàyyi borom baax Shikori moo ko moomee Ahmada Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori yaa ko moom Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moomee Ahmada Shikori yaa ko moom kenn du Cheikh Modou Kara Shikori moo ko moom Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moomee Shikori yaa ko moom Cheikh Modou Kara Shikori moo ko moom Shikori yaa ko moom ay borom baax Shikori moo ko moomee kenn du Cheikh Modou Kara Shikori moo ko moom Shikori yaa ko moom yaa jabaaru la ilaha illallah borom Shikori la ilaha waa Dakar illallah instant moom boo xoolee ñun seen tur day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. Dakar instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mëtti mi nii
xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nit ñi. waaw Dakar Instant dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Sinap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.